koy yombal da koy wutal yoon yoo xam ne mooy yombal loola te mooy kon mën nañoo gis ni kon borom Daaru Muxti suñu borom defal na ko ñaari wajur yu tedd yu am solo yooyu nga xam ni noonu nga ko waxee macha allah ñuy askan wu sell di askan wu tedd kon xam naa sëñ Amadou dama lay bàyyi rek bu ko defee nga sof ci li sëñ Mahmoudan wax su ko defee daal ni continuer nag ñu daal di xam kon borom Daaru Muxti fan la gënee jamono waaye kon ak tàmbali njàngam insha allahu taala ñu door a dellu siwaat أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد بن عبد الله وعلى آله وصحبه وخير خديمه رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي واجعل كلامي راشدا ومرشدا وفكرتي نور وقلبي أرشدا sëñ Koso maa ngi lay siyaar bu baax di siyaar sama sëriñ bu baax bi sama waajur wi sëñ Mahmoudan moom Cheikh Bassirou Anta Niang di ñaanal itam sunu maam jooje sëriñ Bassirou Anta Niang sunu borom dolli ko leer ak njéggal ak yërmande te yéegal ko ca waajuram yu tedd ya daaw ci waxtu wi ndeysaan la fi bàyyi ko woon yal na ko yàlla gën a dolli ay leer ak njéggal ak yërmande fa mu ne ci daraja sëriñ bi waaye di siyaar itam mboolem kilifa yi ci jataay bi yëpp sëñ Mahmoudan lim na ñëpp daanaka moom mbokkam yu baax yi sëñ Mahmoudan moom sëñ Xaalid kattanal te dolli ko sàmm ba mu àggale liggéey bi nga xam ne moom la fi magam yu baax ya bàyyi fu kawe njort ci daraja sëriñ bi ak seen mbokk yu baax yëpp sëriñ Xaadim moom sëñ Mbàkke Anta ak sëñ Xaasim moom sëñ Daam Faati ak mboolem seen mbokk yi ñu fi nekkal yëpp waaye di siyaar itam ni nga ko waxee sëñ Mouhamad moom sëñ Abdou Samad ak mboolem mbokkam yu baax yi nga xam ne ñoom la àndal ñëpp rek di siyaar itam sëñ Gànna Mesere mi nga xam ne itam Paate Badiane bokk maarekatu Paate Badiane yàlla def itam bi nga xamee ne feeñ na ba mu feeñee rek la tàbbi ci loxoy sëriñ bu mag bi sëriñ bu mag bi moom la ko waajuram jébbal moo ko jàngal alquran bam ca noppee itam mu jàngal ko xam-xam sëriñ Moussa Ka wax na ne Bamba ko jàngal alquran ak xam-xam jàng ak liggéey la boole woon ba am ndam kon am njàngam génnut sëriñ bi mën nañ ne sëriñ bi moo ko jàngal alquran jàngal ko xam-xam mën nañu wax itam ne ñaari at képp la génn loxoy sëriñ bi men at mi mooy bi mu demee ci dégg nga alqaadima al Mor Birama Jaxate alqaadi Mor Birama Jaxate ak qaadi itam ma jaxate kala sëñ bi yebal na ko fa mu jàng fa naxwu lenn ci naxwu ak arud waaye itam sëñ bi yebal na ko itam ci Mor Birama Jaxate ca wetu ca njaxate ca wetu Louga foofee itam fa la jàngee Muxtasar Cheikh Khalil ñaari jusu yi lu dul ñaari at yooyu nag mën nañ ne génn ko loxoy sëriñ bi moo tax sëriñ bi moom lépp moo ko jàngal ni ko sëñ Moussa waxee ne mu def ko muy aalimu kulli fanni mu def ko muy aalimu kulli fanni borom Daaru Muxti nag moom yàlla def moom léppam sëriñ bi la mësta génn sëñ Tuubaa fenn am na wax joo xam ne yàgg nañ ko nettali jàpp naa mboolem li ñuy wax ci borom Daaru Muxti maa ngi koy wax léegi ak menn mbokk am na seede soo xam ne sëñ bi defal na ko soo xam ne jëpp ma ne dara gën na koo rëy te mooy li mu wax ne lam yu xaalif nii fii sigarihi wala fii kibarihi ba mësula juyoog man ba muy ndaw ba ci magam amul lenn loo xam ne juyoo nan ko maag moom nga xam ne amul lenn loo xam ne sëñ bi da koy defee nii sëñ bi borom Daaru di ko defee neneen yàgg na ma wax ne sëriñ Tuubaa moom da di koppi ci Rasulullah sallallahu alayhi wa sallam daa dëppoog moom ci lépp zahiran wa batinan qalban wa qaalaban li mu wax ne laysat liya al yawma xaajatun uammiluha si waqtifaika qafwal qalbi wal badani waaye borom Daaru Muxti mënees naa wax ne ab koppi la ci sëriñ bi itam ndax dafa duppi sëriñ bi itam yar ko def ci moom mboolem li ne ci moom wax nañ ne daana wax ne lépp lu leen ci naqari mana lépp lu leen ci neex mana waaye lu leen ci naqarit mana wax nañ daana wax loolu jamono yi mu koy jàngalit
jamono yooyee du jamono yu yomb ndax Sëñ Tuubaa moom bokkut ak mii nu xam tey jamono yooyu wax dëgg yàlla maanaam mat nay fàttaliku mat nay xamaat dégg nga xaal bi jaww ji amoon jamono yooyee ak xaal boobee amoon ak situation bi fi nekkoon booba Sëñ Tuubaa mii nu xam tey maanaam bokkut maanaam moo nit ñi xamaguñ ko moo tax sëñ waykat bu baax bu dëkk fii ci dëkk bi ci waa dëkk bi bokk ci waa Daarul Muxti ku ñoo Sëñ Abdu Ñaŋ day wax bayit bu am solo yoo xam ne te booba sax kenn xamagul yoonu murit ndax amagul jébbalu sax boo xewagul daam rek ak borom koso te boobee la sëñ bi taqoon ak moom di ko jàngal te def ci yitte yoo xam ni kii man la ndax Sëñ Tuubaa day ko jafe-jafe xam nga Sëñ Tuubaa ñi mu feeñ dinay wax ne ay kàngam lañ loolu duñ ko seetlu waaye ay aqtaab ak ay awliya rek la feeñ Mamour Anta Sali xutbu la loo xam ne Sëñ Tuubaa ci moo ko seeral boo seetee ñeneen ñi ko des ku mel ne Sàmba Tukulóor Ka Seydou Daar ku ne xam na ko nga xam ne wirdul qadir moo ko jox mag ñi ñëpp kooko ci awliyaaw yu mag yi la bokk ak ku mel ne sëñ Bousso beeg ak ku mel ne Sam Siiti Xuuya Kunta ñoom mag ñoo ñi nga xam ne sëñ bi daa feeñ ci seen biir boo seetloo ni mu teel a ràññee ko ci seen biir bari yoo xam ni ñu mag ñooñee nangu nañ ko te moom sax nangu ko ngir sàmm moom ak ragal yàllam loola Sëñ Tuubaa daa nekk foo xam ni daa kawe ñëpp teewul nag waaye teewul ñam feeñoon moom ñooñu sëñ bi njabootug leer lañ min usratin qadra qaw turran dura sharafin maa fihimu gayru sajjaadin wa hammaadi ni ko Seex Ibrahima Jul Machar yi wax ci loolu nag kooka kum yaral boppam taqoog moom kooka faw maanaam moom it mu ràññi ko képp koo xam ne dëppoo nga ak kookee ci lépp itam faw nga ràññi ko itam misaal mi mooy li sëñ Mër Lim Jóob Dagana nettali ci An-Nubzul Mubaarak wax ne sëñ bi ci moom moo ko nettali nee na am na jamono sëñ bi daa wax borom Daaru Muxti ne ko sëñ bi nee na ne ko damaa wax borom Daaru ne ko nañ wax soxna Fatisa saa yu ñu jëlee ci kër buur dara ndax buur bi sëñ bi buurub jullit la woon te bi mu ñibbisee Kajoor lislaam la doon atte xam nga loolu ñu bari seetlu wuñ ko ànd ak loolu sëñ bi moom nanguutoon a jëfandikoo dara lu laal ci buur yooyu nga xam daa wax soxna maam Fatisa ne ko lépp lu jógee kër buur ci xeeti ndawal yi xéewal yi bu ñëwee buñ ko toggee ci kër gi loolee buñ ma ci tibbal man na ma wutal leneen loo xam ni dinaa ko mën a jëfandikoo nga xam ne nee na seen soxna Fatisa day wut ab baraay wala dara ci cere defar ko jox borom Daaru ne ko nag boo demee yow it na nga bokk ak moom ci loolee bul bokk ci li waa kër gi xewloo nga xam ne foofee la ànd ba tàmbalee fu muy jëmit yóbbaale ko xam nga yar Sëñ Tuubaa ci moom daana wax ne yar taqoo la laaj fi ne koo mënta taqoo daanaka ngir nga def ci moom dara du yomb moo tax njëlbeen nga fa teel a taqoo ak moom buy dem mu yar satala ga ak deram ba ak téere ba ak daaja di saf laram ba xam ne ñu bari dañ ko daa sikkal am na yu bari wax yu bari yoo xam daanañ ko nettali fii yuñ ko daa wax ci jàpp ne loola moom fekk moom booba la muy wut xam na ko ba muy dem ca xaas kamara gis nga moom la àndal ak sëñ Daam Abdurahmaan Lo bi muy naarub gànnaar bi fi ñëwoon itam indi fi ñetti téere yooyu fatxul aqfal ak rawdul faiq ak jalaalayni tafsiru jalaalayni sëñ bi lépp ko ci naar bi ci ñetti dërëm boobee ba muy dem di lijjanti ñetti dërëm yi mook borom Daaru Muxti mi ñoo ànd ak sëñ Masamba Diop Sam loolu sëñ Moussa Ka nettali na ko sëñ Mër Lim Jóob Dagana itam nettali na ko ci An-Nubzul Mubaarak la ci yéeme mooy sëñ Moussa ne wër nañ Kajoor ak Bawol ak Njàmbur te mënuñoo am ñetti dërëm yooyu xam nga moo la xamal Sëñ Tuubaa moom bokkut ak mii nu xam tey fi ne am na ci yoon woo xam ne sëñ bi ci moom mu bindub téere ñu di ko jaay nañu jaay kaamil ba kenn jëndul ko te muy mbindum Cheikh Bamba kenn yëgul ko booba kenn xamuñu woon Sëñ Tuubaa mi xam nga boobee nag la taxoo ak moom ànd ak moom nangul ko jàpp ko itam te yàlla rek tax moom daana wax sax ne satalaam gii de jëpputoon ne dana dem ba nit wuutu ko ci ndax lii xew lépp ginnaaw bi moom dëkku ko ci woon foogu ko woon tox ko woon a jóg itam moom yàlla ko def mu feeñ Maam Mor Anta Sali ci boom jébbal ko sëriñ bi mu nangu loolee ànd ca bi fi Maam Mor Anta Sali jógee itam mu fetliwaat njëbbal gi taxoog moom moo tax sëriñ bi ci wàllu xam-xam moo ko jàngal def ci moom mbooleem li ne ci moom xam-xamu borom Daaru Muxti nag fi ne lu maanaam li koy firndeel fi ne mooy fi nga koy xamee rek mooy benn ñi mu jàngal ndax moom bindut waxut
loolu lu am solo la mooy dafa seeyal boppam ci biir sëñ Tuubaa xam nga nekk ak sa kilifa bu waxee fii nga wax fee xam nga loolu day mel ne da nga koy diir mbagg xam nga moom nag daa seeyal ak xam-xamam ak léppam da ko seeyal ci biir sëñ Tuubaa jéemut a xam jéemut a ñor di jéemut a jaj diirub sëñ Tuubaa di fi ne itam fi ne sax musta fanaan mbaa mu yenn fenn ci ndigalal boppam wala ci kilifteewu boppam ci service sëñ bi rek ci la ne ak fa ko sëñ bi nekkaloo moo tax xam-xamam fi ne li koy firndeel mooy ñim jàngal xam nga sëñ Maxtaar Binta Lo moom ku gis bu dee mag ñi xamoon nañ ko waaye ku gis téere bii waa kër sëñ Maxtaar Binta Lo yi bind da nga xam ne kii borom xam-xam la te sëñ Maxtaar moom ay waxam moom da ngay xam ne fa mu teg borom daal moo tax ci wàllu xam-xam da nga day mel ne tegu fa leneen moom sëñ Fallu Mbakke mu baax ma daana ko wax danoo jàngal ban ne ar mu yar nu ban ne nër mu yeenu bam ne jar waxam xikkamam yu am solo yooyu mu daa wax noonu la daa wax sëñ Mourou Moustapha itam ku ne xam na ne moom bu dul woon ak wetu sëñ Tuubaa gi rek ak baatin gi ak loolu lépp maanaam jëmmi sëñ Mourou Moustapha daa doy jamono ci wàllu xam-xam sëñ Abdou Khoudoss mu baax mi dara wax ne xel mi rek mën naa atte jamono ci bu dul woon sax wetu baatin gi kooku itam te sëñ Mourou Moustapha moom li ëpp ci njàngam moom it borom Daaru moo teg ko jàngal lamp njàmbur doog a ñëw ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen moo tax xam-xamu borom Daaru moo tax foofu nga ko xamee ñi mu jàngal ndax sëriñ bi ci moom moo ko digaloon muy jàngale gis nañ fii leetar boo xam ne sëriñ bi da ko wax ne ko ginnaaw boo defee say lawraat ba noppi ginnaaw boo defee say farata ba noppi ak awraat yi ma la jox li ci des ci waxtu lépp na nga ko def ci jàngale ne ko nag képp koo jàngal suñu borom dana ko jariñ njariñ loo xam ni maanaam lu kawe njort lay doon loolu ab leetar la boo xam ne mi ngi fi te loolu mooy la ma waxoon ci àllim fatan yanfa'uhu tafhimu maanaam taalim ak tafhim ñaar yu bokkuñu waaw fa fahamnaha Suleymaana waaw jërëjëf Mbakke jërëjëf Mbakke jërëjëf Mbakke jërëjëf Mbakke sëñ Abdou Samad kon borom Daaru Muxti mën nañu wax ne ab xam-xamam loolu moo koy firndeel moo ñim jàngal waaye ñaareel bi itam am na leen lu koy firndeel itam mooy borom xam-xam yi xam nga yàgg nañu wax ne alhamdulilah si bi noo ngi jégg lu baax Mbakke jërëjëf Mbakke dañu ko sa noonu def dañuy kii wala kon borom Daaru Muxti mu ab xam-xamam loolu rek moo koy firndeel ñaareel ba itam mooy ñi wax ci moom te ay borom xam-xam yi ko seere xam-xamam loolu it duñ ko bàyyi xel waaye lu am solo la ku mel ne Muhammad wuld Ahmad ad-Daymaani da wax na ci moom ne aw anna kitaaballahi jalla mufassarun bi dihlisihi ni'mal kitaabul munazzalu aw anna xadiisal Mustafa bi shuruuxihi ladaa daarihi lil mubtagiina muxassalu alaysat furuucul maalikiyi bi daarihi wa man jaa yabgiiha ala alxayri yaxsulu wa amma tasaaniifu lugaati wa naxwiha fa takthuru fi daaril imaami wa tujcalu wax ne mboolem xeeti xam-xam yépp ci alquraanul karim ak tafasir yépp da nga koy fekk ci bibliothèque am fi ne Sëñ Tuubaa moom naari gànnaar yi ba léegi dañuy yéem bibliothèque bi mu amoon ci ay téere wax ne moom xamuñu ku ko amoon ci gox bi yépp ci borom xam-xam yi waaye ginnaaw bibliothèque Sëñ Tuubaa itam borom Daaru Muxti jàpp naa ne moom it bibliothèque bi mu amoon maanaam daanaka kenn fekk ko ci woon ci mboolem téere xam-xam bi yépp ni ko naar bi waxee waaw aw anna xadiis al Mustafa bi shuruuxihi mboolem kutubu xadiis yi ak shuruux yu mag yi wa alaysat furuucul maalikiyi bi daarihi wa amma tasaanifu lugaati wa naxwiha fa takthuru fi daal imaam yi waaw loolu itam ku mel ne Cheikh Muxtaar al Xasani loolu la daa wax ne naahijun nahja laqdamiina xabiirun bi macaani alxadiisi wal quraani wa macaani albadiici kullan daraaha wa macaani almacaani bil imcaani mboolem xeeti xam-xam yépp da cee géeju woon loolu moom boroom xam-xam moo koy mën a xam loolu it Cheikh Mouhamadul Moustapha mu baax ma moom daa wax sax ne yëmul ci xam-xamub zahir waaye da ko seereel xam-xamub li ñuy wax baatin xam nga xam-xam ay xeet la al ilmu inda al ulama yanqasim li zahirin
wa batinin sirran kutim cheikh Mouhamed Moustapha mu baax ma nag al karim moom cheikh moom borom Touba dafa wax ne wa kam aksaba al irfaana man kaana qablahu ala zulumaati jahlin ashwaa fi xabti wa irfaanuhu irfaanu man kaana muxlisan bihi waslu man waffa min al murdi wa shumti walaw laa ulumun bathaha mustamaddatun min allahi lam yadri al musibu min al muxti wax ne moom du la jox xam-xam kese waaye da lay jox maarifa itam billahi taala waaw loola kon géej la woon koo xam ni cheikh Mouhamadul Suufi moom ku ñu xam la ca gànnaar ca ku ñu naw la itam foofee du nit ku woyof xam nga noonu damay jégal naari gànnaar ñëpp dañ leen di bool rek suuf leen ci genn gaal jàpp ne fekk am na ñoo xam ne moom boo demee boo leen fekkee fañ dëkk da nga xam ne ñii ay kilifa lañ ku mel cheikh Mouhamadul Suufi mii ci la bokk Mouhamadul Suufi danaa wax ne wal ulumul mahmudatu turran qad hawaaha min qabli til awqaati dégg nga kon loolu mooy gàttalu am njàngam moom nekkoon borom xam-xam boo xam ni ku bari xam-xam la te géeju ci jàngal itam ay boromi xam-xam yoo xam ne dañoo génne ci moom waaye borom xam-xam itam seere xam-xamam loola itam yëmu ci jàngale waaye dafa sampoon ay daara yoo xam ni mën nañ ne ba léegi si jeexiti daara ji mi ngi fi ñuy jàngale xam-xam te loola moom fii ci dëkk bi bari woon na ay daara yoo xam ne moo leen samp mën nañ cee tudd lu mel ne daara sëñ Soose Njaay mel na nga xam ne borom daal ci daara yi sëñ bi sampoon ci dëkk bi la ñenn ñi alxuraan la ñuy jàngale ñenn ñi jàngalaale xam-xam sëñ Soose Njaay ak ku mel ne sëñ Modou Diané ak sëñ Abdul Karim Lo ak sëñ Saïdou Diané ak ku mel ne sëñ Momar Dem ak sëñ Momar Ka sëñ Makhtar Diop sëñ Cheikh Touré sëñ Momar Ñang ak sëñ Momar Marema ñi nga xam ne sëñ Moussa Ka yaakaar na tudd na ci lu bare bari nga xam ne moom kon sëñ bi ci moo ko digaloon xam-xam xam nga xam-xam boobu mu ko digaloon nag def na ci kem kattanam fi ne ba ci mujj gi daana jàngale mat Mbàkke moom Serigne Modou Awa Balla daal di teew si nag ci li nga xamante ni mooy jataay bi loolu di lu am solo ñu ngi ciy sant bu baax ak yeneen moo daan ni mu ko waxee borom Daaru Muxti day moom dafa seey ci Sëñ Tuubaa daal loolu daal may wax ci gën a neex a dégg ndax adudil ayman yàgg na ma wax ne maanaam sëñ bi ba mu koy wax du wax yi du mbirum zahir mbirum baatin la ndax xam nga loolu sëñ Abdou Xudoos mi daana nettali ne mag ñi werante nañ ko ida ataaka adudi kitaabi ndax sëñ bi téere bi la jubloo xam ne mooy përëgub ndeyjooram wala ceerno la bëgg a wax ba ci am ci mag ñi koo xam ne leen bu ma demee njaareem dinaa leen ko laajal sëriñ ba sëñ Basiru Anta Ñaŋ mu baax mi bàyyi waajur sëriñ bi nettali na ma ne kooke ba mu demee keroog sëñ bi ci moom daa yëkkati loxo bi ne ceerno mooy sama përëgub ndeyjoor loolu nag wax ju xóot la ndax am na meneen maanaam moo xam ni boo ko déggee moom it mën na gën a leeral maanaam moomu te mooy dëkk bii nii bi mu koy sanc xam nga tur wi da ko tuddee Daarul Muxti yi mooy al Muxti ci tur yàlla yi la bokk mooy yàlla miy joxe nga xam ne lépp lu ay am moo la ko jox keroog ba mu joxee tur wi jox ko sëñ Amsatu Jaxate di ko sieb du xus daa nettali wax ne ña fa toogoon ci moom da leen wax ne ndax mas ngeen a dégg tur wu mel noonu ñu ne ko déedéet mu ne leen fortuwuma ko xam nga nit lu muy joxe ci loxol ndeyjooram la ko joxe te joxe ak zahir am na waaye joxe ak baatin am na sëñ Fallu Mbakke mu baax mi itam keroog bi ñëwee ci dëkk bi xam nga waxoon na ne ataytu ilal mi'ta'i fii daarihil mu'ti fi ne mu'ti jooju fi ne jublu ci tur yàlla bi de ndax fii daarihi daara ji daa laaf ba noppi daarul mu'ti buñ ko waxee yàlla lañ jublu xam nga waaye buñ ne fii daarihi ci këram gi al mu'ti kon ci al mi'ta képp la mën a dellu mooy borom daarul mu'ti la jàpp ne moom mooy al mu'ti foofee li yuskiya shak wal qabdi min niya bil basti borom daaru nag daana wax baat boo xam ne mën naa tekki loolu lépp mooy dana wax ne murid yi de du ma seenub sëriñ waaye maay seen jëwriñ bari na ñoo xam nit sëñ bi da leen yebal fii moom loolu ku mel ne sëñ Baye Mandumbe Jeng am na ku ma nettali ko xam ne Baye Mandumbe ci boobu moo ko nettali xam ne sëñ bi yebal na ko fi ñetti yoon yoo xam ne yu ci ne day dellu waaye bu mujj ba sëñ bi da ko wax ne ko la nga bëgg ñu bëggal la ko ma nga fa Cerno nee na keroog ndaw la ko boole loo xam ne ponkal la moo xam da ko ne ko sa loxo ak loxol Cerno waaye nee na ponkal mi maanaam loxo bi
maanaam ba mu ne ko nikk jeena boobu la ko mujjee bàyyi ba ni mu agsi fii ci borom daaru nga xam nee na buy def leneen sax day takk buum ci kii bi ngir mu def ku bëggee tuur ndox wala waaye nee na bi mu agsee si borom daaru dana ko yow de sëñ ba dalaa bëgg rek ma numbi ndax bari na ñu ne fa moom te seenub cere ngi fii te buñ ko jël si duma leen ko yit kon borom daaru moom day koo xam ni daa seey ci sëñ bi loolu xam nga jamono ji daa toll foo xam ni ak mbiri yi ba xam ne am na yoo xam ne boo koy wax day nur leneen waaye borom daaru mooti moom am na nu mu demee ak sëñ Tuubaa loo xam ni wax mëni su koo leeral mëni su ko wax itam ci ay rajo waaw sëñ Abdourahmane mu baax mi ndeysaan am na lu mas a bind ci borom daaru mooti tudde ko ñaari jëmm yoo xam ne dañoo bokk benn histoire maanaam borom daaru mooti mëni su ta waxtaan ak moom ci lenn lu génn sëñ Tuubaa fi ne lu ñuy wax ci moom faw ñu tudd sëñ Tuubaa ndax léppam daal laal ak sëñ Tuubaa moom mësta am maanaam jokkoog leneen daanaka ak keneen ku may sëñ Tuubaa mës la xam keneen itam keroog bi mu ko noppee gis keroog wax nañ ne la wax ne ba muy dajale mag ñi xam nga ba mu fay jógee dajale leen mag ñëpp ñu def benn jataay waxtaan ndax da leen wax ne nun day ki nu daa boole ab jataay mooy sëriñ bi te xam naa fi mu ne sunub jataay dootu yomb moo bëgg nag nu daje bala nu fee jógee keroog ba muy jógee ci jataay bi da wax ne fi ne day ka ma jaraloon jóg gisatuma ko moo tax nag dootuma waxati kenn asalaamaaleykum waaleykum salaam képp laa di wax kon ñoom dañuy ñaari jëmm yoo xam ni maanaam benn lañ te itam lii sëñ bi junj léegi loo am solo la mooy borom daaru mooti dafa sellalal sëñ Tuubaa loolu nag sëñ bi mooy li ëpp solo nag ci fi ne ci borom daaru mooti mooy da ko sellalal xam nga nit ki dana topp ci nit ngir ay intérêt yi àdduna ak ay mbir yoo xam ne tey sellal ga ca war du ca am nga xam ne ka nga topp day jëm fii yow nga jëm fee waaye borom daaru mooti moom biiram ak biitam lépp ak léppam maanaam daa ànd ak sëriñ bi te mësuta juyoog moom ci genn anam xam nga lam yu xaalif nii boobu sëñ baat bu diis la ci waxi sëñ Tuubaa lam yu xaalif nii lam yu faariq nii moom gisuma lettre bi waaye lam yu xaalif nii moom gis naa lettre bi lam yu faariq nii nag sëñ Basiir wax na ko ci Minanul Baaqil moom ne lam yu faariqu loolu sëñ Basiir wax na ko waaye ñoom mësuñoo juyoo rawatina borom Daaru Muxti lu masane rek sëñ bee ko ca nekkaloo ñaareel bi itam mu maanaam ànd gi mu àndoon sëñ Tuubaa du ceegeen dafa am lu mu doon wut ci sëñ ci mbirum ay maqaama wala daraja wala dara moom daa bëgg sëñ Tuubaa te seey ci moom xam nga sëñ Tuubaa seeral na ko baat boo xam ni bu jafe la te mooy li mu ko wax ne ayyuhal madbuuxu bi xubbina ana yow bëgg ma bu doon ab paaka dañ la cee rendi bëgg googu nag bayit yi sëñ Moussa Ka wax te sëñ bi jàng ko léegi moo koy firndeel mooy boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mosula tàggoog Bamba fil aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj jox ko te lu mu soxla Ceerno Faati faj ko dina wax ne ak bëgg moom foofu la mën a yem xam nga nit ki moom maanaam loolu nga am li mu am jox ko lu mu xam wax ko lu mu amul yéene lu mu ko laaj mu jox ko maanaam loolu ak bëgg foofu la mën a yem waaw ba tax na borom Daaru Muxti moom foofee la nekkoon gis nañ bi sëñ bi demee ci géej gi coono bi mu sonn ànd ak loolu lépp téewul saxaloon na fi ay mbir yoo xam ne maanaam daa saxaloon kaamil bi xam nga sëñ bee ko fi bàyyi woon ñu daa jàng ñaari kaamil waaye da caa yokk yeneen ñaar yoo xam ni sëñ mët lem jëw daga na wax na ko ngir di ñaan sëriñ bi del si yëmul ci loolu dafa saxal mag ñi junni salaatu na jinaa yoo xam ne dañ koy def takkusaan gu ne di ñaan ngir sëñ bi mën a delsiwaat ci jàmm te loolu fi ne ba sëñ ba ñëwee mën na ko dakkal ndax sëñ bi delsi na waaye da ko saxal ba fi mu ne nii ba tey ci takkusaan mag ñi def nañ ko fii ci jumaay Daaru Muxti ji mu sàmmal ko njaboot gi itam sàmmal ko njaboot gi te def ca kem kattanam man lépp da ko def ndax jamono joojee moom wax dëgg yàlla jamono jafe-jafe la tubaab yi itam dañoo saxoon ci di ko xupp ak di ko tiital fu mu mën a nekk maanaam man am na sax ñu koy nettali ji waaye li ma jàpp mooy tubaab yi ci moom ñoo ko doon xatal xam nga foofee mu nekkoon ca fetto xam nga fa la taalibe yi jàppante ak sàmm si tubaab yi woo leen di leen atte bañ koy atte la ñu lu xew waaye dañ ko ne yow yaa tooñ daal di koy génne suuf sa nag boole ci ca mooma at la ñu kalaame Cerno tëj jëwriñam ya muy lay ak gouverneur nga xam ne jëwriñ ñi dañ leen tëj ba noppi nag génne ko suuf si ne ko yaa tooñ ànd ak loolu
fu mën a dem rek mi njabootu sëñ moom mi ngi ànd ak ñoom gis nga sëñ Xalil Mbàkke mu baax mi suñ mag ji li mu net li ne sëñ Saliou ko net li ne am na at moo xam ne cim sàq la fanaan ak njaboot gi te gis nañ maanaam biñ demee ba wéradi googu tàbbi ci biir njaboot gi nam ca doxee nga xam ne booba mag ñi juróom-ñett mag ñi mu àndaloon fi ne faatu nañ juróom-ñett ci mag ñi mu àndaloon faatu nañ waaye booba dinay wax ne gisuñu borom daru wax dara soxna Faati Bintu itam mbokkam itam gis na jël na ci wéradi gi waaye gisuñu ko mu wax dara waaye sëñ Mouhamadou ya daal yi min doomi sëriñ bi xam nga da ci jël daal di noppalu sëñ Mouhamadou Lamine Baara mi itam jël ci wéradi gi sëñ Moussa Ka day wax ne keroog la Ceerno masa jooy ci dunya maanaam Ceerno du koy jooy xam nga day ko dëgëru fit li sëñ bii jàng Paate Jeng wax ne dara du yóbbu aw fitam dara du tax mu ras bëtam wéetaay du wàññi ak ngëmam maam Ceerno jenn jëmm la xam nga sëñ Moussa Ka xam nga day wax ne musul tiit du jaaxle day boromu fit waaye la ko tax di jooy mooy sëñ Tuubaa rek ak njaboot gi te bëggut maanaam dara di ci xew maanaam ndax xam nga keroog la ñaan suñu borom ne ko su fekkee njabootu sëñ Tuubaa gi dara nar na ci xew maa ngi ñaan nga jël sama bakkan bi jël sama bakkanu sama waajur bi soxna Farisa wala nga jël bakkanu sama njaboot gi te bàyyi fi njabootu sëñ Tuubaa gi maanaam sëñ bi bëgg foofu la mën a yem daal xam nga nit ki bu fekkee dem nga ba sa jëmm nga joxe say waajur ak sa njaboot la maanaam deseetoo dara xam nga moo tax foofu la nekkoon ci sëñ Tuubaa waaw di ko sellalal sëriñ bi mosula yaakaar dara lu may sàkko rek ngërëmul yàlla fi moom ni ko sëñ bi waxee léegi yaakaar naa loolu kon mu ñaareelu li nga waxoon ñaareelu laaj bi mooy li nga mujj wax ñaareelu laaj bi daa fàtte waaye waaw agsi na ni mu sa njaboot gi moom bi sëñ bi demee ci géej gi moom noonu la leen sàmme te mooy taxawu na leen kem kàttanam def na koy dem waaw jànkonte na ci itam loo xam ne ndax tubaab bi dañ ko doon xeex fi mu ne fee mu nekkoon fee ko sëñ bi bàyyi ca Mbakke Bari foofa dañ ko wax ne ko da ngay génn suuf si mu ne leen bala ma ko génn nawet bi daa daanu ndax boobu ci mujj nawet bi la xam nga dana leen sëñ bi sax moom wax ne foo mën a nekk ak njaboot gi nga nekk waaye bu dul loolu sax bu doon loolu sax du ma génn bañ ko tiitalee ne ko dañuy lakk kër gi da wax ne kon ci sama néew ngeen di jaar doog a agsi bañ fa demee ba nawet ba jeex mu doog a ñëw nag Mbakke foofa xaw a xat ci moom mu génn Mbakke tuuti waaye foofa gis nga fu mën a nekk rek moo njaboot gi ñooy ne am na jamono joo xam ne mag ñi daañu ko nettali fii loo xam ni tubaab bi ci moom ñëw nañ ba ci biir Mbakke de ñoom xam nañ fa mu ne waaye dañ leen ana Ceerno ñu ne ko ma nga ca bitti dëkk ba ñu ne nañ ko wooy mu ñëw booba ndeysaan wax ne turki la sol ak forag ak niñ ko waxe caaye bi mu ñëwee nee na ñu jiital ko ba ca bitti dëkk ba nee na ñu tiire ci kaw ngir mën a xupp ko xam nga tubaab dañu saay tubaab lu daa dañ ko def waaye ànd ak loolu lépp mësta dellu ginnaaw waaw maanaam ndénkaanul Sëñ Tuubaa lii moom bakkanam la ci garoon te ànd ak loolu it liggéey bi dara taxawut ñoom ñëpp ñi waroon a jàng ñi ngi doon jàng ñi noppit ñi ngi doon jàng xam-xam ba ni ko Cheikh Mouhamad Abdoulaye Alawi waxee rabbal muridina wa aqra al banin an nujaba al azkiya tilka sinin maanaam at yooyu moom taxawu na njaboot gi ak yoon wi ak tariqa bi ba dara delluwut ginnaaw waaw maanaam di jiite jàkka ji li ko sëñ bi digaloon ñii daa tërbiya itam mu leen di tërbiya daare alxuraan ji itam mu leen taxaw ba luñ soxla ñu fexe bañ am ko sëñ Abdourahman Lo ca ndaam daare xam-xam ji itam mu sax taxawal ko ñëpp di jàng ba ku ca jàng ba noppi itam mu takkal la soxna fi ne boo gisee mag ñi ñu bari ñu ngi koy lim fan yi kilifa yi ñu bari moo leen wutal seen maanaam ka njëkk ci seen kër moo leen koy jox nga xam ne day jàngal alxuraan jàngal la xam-xam ba nga jeexal nag mu sampal la kër loolu defal na ko mën nañ cee lim ñu bare kon noonu la taxawee sëñ bi itam bi mu ñëwee sant na ko ndax sëñ Tuubaa borom daw daan wax baat bu am solo ci sëñ bi da wax ne sëñ Tuubaa ku gore la daan sëñ Tuubaa day ku gore ndax sëñ bi mu ñëwee xam nga ba Daarul Manaan gi sëñ Abdou Xudoos daana nett li nee na bi muy xool bagage yi ba gis fa ay desit yoo xam ne jàpp na ne lii moom dana ko waaw Ceerno lii am loo jàpp la wala ak maandu la ne ko yow day bu fekkoon yaa dem ma des fi xaw ma lii sax ni nga ko sàmmee ne dinaa ko mën a sàmmee noonu loolu nag baat bu rëy la ci wane ne moom la ko sëñ bi doon sàmmloo moom defee na ko nam ko bëggee waaw defee na ko nam ko bëggee te maanaam ab yonent nag sëñ moom mi ngi doon wax ci yonent ab yonent nag moom kenn du ko tudd di tudd keneen
xëy na loolu meneen mbir la mooy Seydina Haruna mi nga xam ne moom la Seydina Moussa bàyyee woon mbir mi ñeent fukki fan waaye kii moom wax dëgg yàlla maanaam Haruna ak Seydina borom daal mot na gis naa ñu leen di nurale lu bëree bëri sëñ Moussa xam nga day wax ne bu Bamba doon Moussa mu dim Haruna waaye damaa jàpp ne fi ñu nuroo mooy Seydina Haruna daa seeyal boppam ci biir Seydina Moussa fi naa mu Seydina Moussa moo ñaan sunu borom def ko bi yonant moom Haruna rakkam jooju ngir mu mën koo waxal ndax booba da xam ne man samay wax daa leerut Seydina Moussa sunu borom nangu ñaan gi def Haruna muy maanaam mu dab yonant waaye fu ñu dem boo gisee ci alxuraan amul fenn foo xam ne dem nañ fi ne Haruna ay wax lépp Moussa ay wax xam nga xumu seetlu ngeen loolam déet borom daal moo itam noonu la def ci sëñ Tuubaa mooy daa seel boobu ci sëñ Tuubaa fi ne tey wax jëpp lu ñuy wax sëñ bee koy wax waaye nag moom amut waxi boppam amut lenn loo xam ne daa beru di ko def ci mbirum boppam léppam da ko seel ci biir sëriñ bi ay waxam ak jëfam ak xamam ak léppam rek mi ngoog macha allah tabarkalla jërëjëf sëñ Ahmadou macha allah am na solo ñu ngi lay sant bu baax a baax di la gërëm waaye di sant mbokki téléspectateurs yi nga xam ni ñu ngi topp émission bu am solo bi nga xam ne mooy Diwanul Mouridina ñu nekk fii ci Darou Mouhty macha allah di sant suñu borom ci tawféex gi nga xam ni defal mooy pekk mooy ab magasin ab defukaay sëñ Massamba Diop sëñ bi waaw kenn ci mag ñi daal la ko mos a wax ne ko yow danoo wute ndax yow da ngay lantinoor nga ndax loo am yóbbu ci sëñ ba man nag pekk laa ci sëñ bi dinaa yóbbu waaye dama fi bàyyi loo xam ne saa yu soxlaa rek bu yeblee ma jox ko waaw moo tax moom mas nañ ne dencub sëñ bi la woon Sëñ Abdou Khoudoss si daana wax ne am na fii ñaari lettre yoo xam ne gis nañ ko fi ginnaawam yoo xam ni yombut mu daje ci nit te mooy tubaab bi ci wam bind ko lettre di ko wax ne ko prisonniers yi ñuy jàpp dañoo dem ba aajab dund maanaam ñu bëgg nga lebal nu ab dund nee na ak lettre boo xam ne sëñ bi ci moo ko bind di ko xam ne ko kër gi dafa aajab dund ngir nga indi fi ab dund daana wax ne ñaari lettre yooyu yombut kum daje ci moom ba tax na lépp lu mas a am xam nga téeméeri mbaam yi xam nga yàgg nañ ko net li fii daa am jamono yoo xam ne fu mu gisee mbaam mu baax mu mën a sëf da koy jënd ba dajale ci lu baree ba daanañ sëfandoo ju téeméeri mbaam ngir yóbbu ko njaareem ngir maanaam joxe ji addiye te mbaam yi bu ci ne day sëf ba fees del te léeg-léeg ñiy yóbbu addiye yi dañuy bu ñuy dëpp dañuy dajeek ñoo xam ne yeneen i addiye la ñuy yóbbu addiye yëpp it addiye junne rek mën na ne jox na ko Sëñ Tuubaa wax nañ ne daana wax ne mas naa toog bés di xalaat loo xam ne mësagu koo defal addiye sëriñ bi ba xam ne daal am rëbb daal daa mel ne moom la ko defal wut mu yebal sëñ Modou Ball ak ñenn ci njaboot gi ñu dem rëbbali ko mu dem yóbbu ko addiye ci sëriñ ba kon addiye moom noonu la ci meloon waaye nag am na wet goo xam ne war naa bàyyi xel mooy mën naa waxtaane mooy wetuk jaamu yàllam waaye bokk na ci di gën a fës ci borom Darou Mouhty am na loo xam ne lu yéemale ci moom mooy dund na lu xaw a jege juróom-ñett fukki at te ñaari yoon la mas a tiim ci dundam te lu ci ne maanaam wax nañ ne bi mu amee ndox fayaat na ko xam nga loolu sax waru ko fuqaaw yi xam nañ ne loolu moom boo xasee tiim wecc na foofa jàpp waaye nag bi mu amee ndox da ko fayaat te jamono jooja ndox yombut ndax dëkk bii nu ne muy Darou Mouhty nit tëdd na ci wetu ndeyam di jàmbatu mar ba sedd guy ngir ñàkk luñ ko jox ci naan daanañ xar ab xaal di génn ndox mi di ko gis sebet nit daana fekk ñuy sebet it moom yi ñu di ko xaar ngir ñu mën ko man caa gi ndox boobu yombut waaye ànd ak loolu maanaam mësta ndongu jàkkaam ji nit tàbbi ci te àndut ak njàpp dund na itam lu jege juróom-ñetti fukki at yoo xam ni mësula fi ne maanaam waxtu mësu ko raw maanaam waxtu xam day raw mu di ko fay loolu mësta am ci dundam am na itam lu yéeme mooy loo xam ne da ko roy ci Sëñ Tuubaa mooy moom mësula julli goo xam ni du maanaam jëpp ci njàpp mu yees gis nga taalibe boobu sëñ Mor Anta Sylla naa ne mbokk la ci sëñ Mbay Gise la ñoom ñi wér-dem googu yi nga xam ne dafa ñëw si borom daal laaj ko mu ne ko dama am wér-di moo ma tee jàpp
nee na mu ne ko loolu mbirum seytaane la daal ne ko del jàpp waaye ba mu tàmbalee jàpp rek xam nga ci la wér digga saafarawu ñaareel bi itam noonu la daa def ci guddi gi da ko daa dundal guddi gi fi ne da ko daa dundal wax nañ ne guddi gépp maanaam da ko daa dundal ci ay jaamu yàlla am na naaru ganaar boo xam ne dafa xam ne wa amma layluhu fa yaquumu fiihi wa amma yawmuhu mahdu siyaami doon ku fonk koor xëy na mujj gi bi mu demee ba mag gi ñëw rek la ko moytu waaye ku fonk koor la woon ku mënoon a jàngal xuraan itam ci guddi gi bis bu seet itam waqafam rek fi ne wax nañ ne sulusul quraan la woon loolu sëñ bee ko dénkoon moo ko digaloon sulusul quraan loolu sëñ bu xusaan ko wax sëñ Basan rek nett na ko ci téere bi am na ñu ne itam daa boole woon kaamil yu baree bari yoo xam ne moom la daa jàngee ñetti kaamil yu mu amoon benn bi muy naafila bokkut ak bi muy waxtaane bi muy toogee ci mbooloo mi ak bi nga xam ne mooy waqafam dëgg-dëgg loolu boo ko boolee ab kaamil lay doon moo tax ñenn ñi daan wax daana jàng ab kaamil ci bis bi nekkoon koo xam ne itam fi mu ne am na yu sew sewaan yoo xam ne sëñ Moussa Ka wax na ko mag ñi daanañ ko nettali waaye gis naa ne yu am solo la mooy benn jëmm la joo xam ne mësta nangu ku tudd ab jàmbur fi kanamam mësta jëw du tudd nit dégg nga fu mu newul du bod du jëw ba ña fa moom loolu sëñ bi lu am solo la jamono ji léeg-léeg nga gis koo xam sax day dogu ci ne du jëw waaye faw nit ñi jëwloo ko moom nag ab jataayam fi nekk jataay bu sell laa doon fi ne mosaa toog nii ci penc bi mag ñi dañuy toog waaye mësta nongu itam ku toog ak loxoy nen ku toog defoo dara loolu mësu ko nongu waaw sunu wajuru bu baax wi sëñ Abdou Samad yàgg na ma dégg mu nettali ne mag ñi toog fi moom ku ci masaa toog defoo dara sax day wut ab biteel jox la ne la del fol meretaan yi di ci def lu muy séddale itam ñay liggéey ñoom la koy seet joxal ñay xol li gerte joxal ñay waaye ñi toog defuñu dara ñoom lay mujj a sédd da doon jàmbaar te bëgg jàmbaar itam waaw mësta nongu koo xam ni day nekk ci ay lu dul noonu wala ay caaxaan wala amuk jot loolu mësu ko nangu waaye itam fi ne ak julleem itam julli gu doy walla wax na ne mësee fu ko gàgganti maanaam mësuta julli ba mu yàgg mu jaxasoo mbaa mu jaawale maanaam doon ko amuk teewlu ndax daa teew fi suñu borom it teew fi moom ci waxtu yëpp mësee fu ko gàgganti mësee fu ko sàbbaal du juum du fàtte sëñ Moussa loolu wax day mel du juum du fàtte fekk saxee na mën nga ne doomu aadama la waaye xaadul li yooyu yëpp waaye teewul maanaam mësee fu ko jàkk ji loolu mësee fa gis koor gi itam mu masaa jot fii ñaari naafila la daa def naafila góor ñi ak jigéen ñi xam nga fee ci Sëñ Dramé foofee lañ da wutal ku leen daan naafilal ci njëlbeen nga sax moo daa jiite jàkk ji xam nga di jiite itam naafila gi ba ci mujj gi xëy na la wut imaam joo xam ne moo ko ci wutu moo tax sëñ Cheikh Ibrahima Diop Machar yi seeral na ko loolu wax na ne xawaa fadlat tilawati ma qiyaamin ila fadlil jihaadi ma ribaati maanaam moom ku saxoo jàng alquran la ku saxoo itam qiyaamu leyli la waaw sëñ Cheikh Ibrahima Diop Machar yi seeral na ko wax joo xam ne gis naa ne moom lu am solo la mooy li mu wax ne fatan lam yaxsi amrallahi yowman maanaam mësula juyoog ndigalul yàlla mësula def lu naqar yàlla ci dundam sëñ bi loolu doy na lépp sëñ bi xam nga xar baax yi ñuy wax yëpp am na solo waaye li ëpp solo dafa am yoo xam ni melo yoo xam ni du ñëpp mën nañ ko am fi ne xar baax ab saay-saay mën na ko def xam nga na mel jigal am na ñoo xam ne yàlla da leen ubbi ci leer waaye am na ñoo xam ne da leen ubbi ci lëndëm mën nañ lu ne lu waay def lu waaju baax def rek ci xar baax mën nañ ko def waaye am na loo xam ni maanaam ku dul ko jege yàlla mënoo ko loolu nag la ci gën a kaw mooy ubudiyya li ma koy wax ubudiyya mooy njaam goo xam ne gu sell gu dox diggam ak boromam loolu li koy firndeel mooy ci mu jëm sëñ Mamour Koso ndeysaan mu baax moom ma daa net li bayit yoo xam ne neen sëñ Mahmoudan la ko jëlee nga xam ne nee na borom dalu moxti ci mujjug dundam bi mu wéradee ci la def bayit yooyu ñetti bayit yoo xam ne daa wax ne ayaa rahmaanu ya allah ayaa man jalla naxshaa fa kun awni ala daa in bara jismi wa adna ilahi laa tuwaaxidna bi dambin qad janayna ubaydan daa jawan warxam lahu faghfir xataayaahu kathiran yashtaki xuuban ilay kasma shikaayah wax suñ borom ne ko yow rek yaay sama borom bi nga xam ne yow rek laa ragal yow rek laay bàyyi xel ci lépp moo tax wéradi gi maanaam sonal na ma bara jismi wa adnaahu maa ngi ñaan nag tey
nga defal ma ci ak woyofal waaye bul ma jàppee itam bàkkaar yi nga xam ne moom laa nekk xam nga moom sëñ bi koo xam ne sëñ Tuubaa gërëm na ko am ne ko yow am nga ngërëmul yàlla xam nga gis nañ lettre boo xam ne dana ko yow mata taqa aynuka ala hadihi alxuruf fa tayaqan bi anna katibiha radin an ka ridan laa suxta baado abadan te mu nekkoon xutbu itam loolu duñ ko waxtaanee waaye si borom daal moo tax xutbu la ayuha al gawsu wabnu gawsin saanin lii yaakaar na Cheikh Mouhamad Soufi moo ko wax maanaam Cheikh moo Ibrahima Diol Masari xam nga wax na ko la ila an saara xutban dam bi saati maanaam xutbu la ci aqtaab yi waaye ànd ak loolu lépp gis nga ci mujjëm day wax suñu borom ne ko ilahi laa tuaxidna bi dambin qad janaynaahu maanaam bul ma jàppee bakkaar yi nga xam ne moom laay def ubaydan daa jawan warham lahu faghfir xataayaahu nag ma yërëm te jégal ma bakkaar yi kathiran yastaki xawban ilay kasma shikaayahu yàgg naa laa jàmbat bakkaar yi xanaa jotul nag nga dégg ma tey loolu la ñuy wax ubodiya di nga xam ne Sëñ Tuubaa moo ci gën a kawe ñëpp xasidaam yëpp loolu lay firndee loolu mi ngi feeñee itam ci tey lépp lu yàlla dogal rek neex na ko fi mu ne buñ ko mësaa wax ne diw gane ne adduna day wax ne alhamdulillah waaye buñ ko neen diw faatu na itam day wax alhamdulillah mas naa sëñ Abdou Xos daana nett li ne mas naa toog fii guddi dégg ñu yuuxoo nit mu laaj kooku ñu yuuxoo lu mu def ñu ne daa faatu mu ne yuuxu yooyu de fekkoon ko xam daa julli gee ba noppi daa reer ba noppi te julliwut gee ñu yuuxoo ko moo gënoon di ko yuuxoo kooku nga xam ne day dellu fa borom fi mu ne bu masaa xewlu ba noppi te sëñ bi moom day jàmbaar loolu it beneen jataay lay doon mooy ñeent fukki kilomètres ñeent fukki kilomètres la Ceerno tooloo maa ko wër ñeent fukki kilomètres yu wér la Ceerno tooloo maa ko wër sëñ Baada Jeng xam nga loolu 40 kilomètres moo ay toolam te lépp lañ daa bay nag ndax fu ne dafaa teg mag dégg nga mu bay xëttaloog morom ja dinaa ñettali ne sëñ Ahmad Saxir Mbay mi Ahmad Saxir Lo moom kokki sëñ Moas daana ma nettali ne bi mujj ñëw ci sëñ Abdou Xudoos bokk na ci lam ko wax mooy man de ba may ndaw nee na masoon nañ ko yónni mu dugg ci tool yoo xam ne ca suba la ci dugg ba tisbaar nar a jot te génnul tool yi nee na ma ne tool yi de xanaa bàyyi Cerno bi ñuy wax rek moom mën a moom am tool yu mel nii kon waaye ànd ak loolu fi ne loolu liñ ca bayee fi ne àll bi yëpp ay dàgg lañ ko la def gis nga boobee la bay fa fetto yetti dàgg xam nga dana mat maanaam fukki ay sàq la ñuy boole daanaka 200 nangam tonnes dana ko mat te ànd ak loolu nag bu ma sa xelu ba noppi day wax baat yoo xam ni day wax ne allahumma alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin laa yajid wa kam min waajidin laa yashtahi baat yu am caf ka ci ubudiyya mooy maa ngi sant yàlla mi nga xam ne moo ma def mu bëgg a xewlu ba noppi am lu ma xewloo ndax am nañu ko bëgg te mënuñu ko am nañu ko amit te mënuñu koo jëfandikoo alhamdulillahi alladi jaalani ashtahi wa ajidu fa kam min mustahin laa yajid wa kam min waajidin laa yashtahi maanaam wet yooyu di jeex la ci biir dundug Cheikh Ibra Fati ndax loolu it ci sëñ ba la ko tànqe waaw mooy ànd ak li muy jege-jege yàlla ak cër yi mu am ci yàlla lépp itam téewul ragal yàlla gi ak sàmm gi dégg nga ni ko sëñ Moussa Ka waxee te xëy na foofu lay daanele mooy xolom bu jébbalu ba ak tabem ga ak dëddu ga ak njàmbaar ga ak yaaram ga ak sàmm ga ak maandu ga ak doyloom ga muñam ga ak wakkiirlu ga ak wóoloom ga mësula sopp adduna ak dagam ya seytaane bànneex ak bakkan xam nga sëñ Muudaw Balla mas na ko defal fii maanaam néegub ñax bu baax wax nañ ne maanaam daal di perong suuf si keroog bi mu ko seetsee da ko sant lool wax ko ne ko liggéey bi am na solo leen rek moo ko yàq mooy tabax bi mooy perong bi ndax ne ko adduna tabax dafay xajut maanaam mësta tegale ñaari birig moom ndax dana wax ne adduna tabax xaju fi maanaam mësta tëdd ci néeg boo xam ne néegub kii la ci ay dara ki tàppi rek la nekk ba ni mu fi jógee daana wax baat bu am solo boo xam ne sëñ Basiru Anta ñu indi na ko daana wax ne man day sëñ Tuubaa séq na ma ak loo xam ne moom loo xam de bu fekkoon adduna rek laa bëgg lu ma ci bëgg rek mën naa ko am ci adduna waaye nag adduna daa amul solo adduna daa amul solo Cheikh Abdou Khoudoss daana wax ne bari na lettre yu ko sëñ Tuubaa bind yoo xam ne ginnaaw bi lañ ko gis am na lettre bu am solo boo xam ne maanaam bokk na ca lettre yi gën a doy waar nga xam ne moom ba léegi yaakaar naa mi ngi fi nga xam da ko wax ne ko ku ci teg bët sëñ bi da ko wax ne ku ci teg bët te tuxaloo ko maanaam sa bàkkaar yëpp dañ fa saa si jéggal nañ la ko ngir maanaam lettre ba nam ko ñore waaye lettre boobu fi ne ba léegi ba ni mu fi jóge mosu koo génne fi ne ginnaawam lañ ko gis nga xam ne lim séq ak sëñ bi ak lim am ak moom da doon ku mën a nëbbu secret fi ne ku mën a nëbbu secret
moo tax loola wet yooyu moom lu mat a bàyyi xel la ci dund kooku daal mooy borom Daaru Muxti. Masha Allah. waaw di koo xam ne moom ku duppi sëriñ bi daal la ci wet yëpp. waaw danañ ko yàlla fayal. amiin amiin leen amiin ci fay. amiin barke borom Tuubaa. jërëjëf sëriñ Ahmadou Mbacké yéen it yàlla na leen fi suñu borom yàggal nun ak yéen ñëpp ak mboolem mbokki téléspectateurs